àddina jekkoon na lool te neex bu weesoo sax toolu àjjana ji waaye mbir yu bon yu mel ni dëkk ak gunóor yu bon yi nga xam ne mënees na cee lonku wala ñu fattunu bàyyima yu bare nekkatuñu woon ñu lewat am loo dunde yombatul woon léegi Aadama ak Awa dañu waroon a def liggéey yu metti ngir faj seen xiif amoon nañu itam ay jamonoy bànneex ak mbégte gannaaw loolu Aadama dëkkoona soxnaam Awa mu ëmb am Kayin mu ne am naa doom ju góor ci ndimbalu aji sax ji Awa tudde taawam bi Kayin di tekki moomeel ndaw may gu rëy gu bawoo ci yàlla mën na am Awa yaakaaroon na ni doom ji mooy musalkat bi yàlla dige woon waaye yàggul dara mu daldi gis ne Kayin ku dëgër bopp la ni waajuram gannaaw loolu bi seen ñaareelu doom juddoo Awa tudde ko Abel li tekki naagu wala tus ci lu wër Aadama ak Awa mënuñu woon jur kiy soqi ko ci askanu jigéen te nekk ku ñàkk sikk ba mën a musal bànni Aadama ci seen bàkkaar ndegam doomi Aadama ak Awa fësaluñu woon melow yàlla wa ñu waroon a fësal ña nga doon fësal seen melow waajur di jubli ci lu bon Aadama jur ay doom yu góor ak yu jigéen yu bindoo ni moom te yor meloom seetlu nga ni Kayin foqate xaal bi ci loxoy rakam mu ngi doxale ni waajuram ñi jëloon meññeefu garab ga ñu moomul woon bàkkaar duggoon na ci doomi Aadama ak Awa yi ni feebar buy wàlle kon nag bàkkaar ci kenn nit la jaar dugg ci àddina indaale fi dee te dee daldi law ci nit ñépp ndaxte ñépp a bàkkaar wolof njaay nee na janax du jur lu dul luy gas beneen léebu arab nee na itam tëmb kenn du ko jàngal cuuju kanaara bi sunu waajur yu jëkk ya bàkkaaree dañu mel ni car wu ñu dagge ci garab te ni car ak xob bokkee ca car wu mag wañu fàqe ci garab deewandoo noonu la bàkkaar di laale njabootu Aadama gépp diir bu yàgg gannaaw bi Aadama faatoo yonent yàlla Daawuda bindoon na lii ñaaw teef laa juddu waale te sama ndey ëmbaale ma bàkkaar neexula dégg de waaye xam nanu ne dëgg la Aadama ak Awa amoon nañu doom yu góor ak yu jigéen yu bare waaye mbind mi dafa yem ci nettalib ñaar ñu góor ñu jëkk ñi Abel sàmm la woon te Kayin di baykat Kayin ak Abel doonoon nañu liggéeykat yu am jom ñoom ñaar ñëpp a bëggoon yàlla nangul leen seenug njaamu ñoom ñaar ñëpp a bokkoon benn jafe-jafe bàkkaar doonuñu woon rekk ñu juddoo ci bàkkaar waaye dañu doon dund it ni bàkkaarkat bés bu nekk ñuy xalaat di wax ak a jëfe noo xam ne fesalul melokaanu yàlla wu sell wi te fees ak mbëggeel ci téereem buur bi dafay tudde loolu bàkkaar ñépp a bàkkaar ba joteetuñu ci ndamu yàlla ndax pexe amoon na ngir jéggal Kayin ak Abel te jàppe leen ni ñu jub fa kanam yàlla waaw am na de wante lu jafe lool sax lay doon bu deret turuwul mbaaluk bàkkaar du am yoon wi daj àddina te deesu ko xëtt yoonu bàkkaar ak dee dees ko war a doxal te naka noonu ñu teg dee bàkkaar ci boppam moo tax pexe mi buur bi tëral ngir jot njéggal di dee su fekkee ne sax bàkkaarkat bee yelloo dee yàlla nangu na deretu lenn ci mala yi mel ni mbote ma warul woon a am jenn wopp benn gaañu-gaañu benn sikk wala tilim dafa waroon a wér te set mbote mu mat mbote ma des ko waroon a rendi ba noppi lakk ko noonu mu dee ci palaasu ki tooñ mbote ma dafay nekk kuutlaayu bàkkaarkat bi
am bés nag ñaari mag ak rakk ya indil yàlla ay sarax waaye kenn ci ñoom ñaar rekk moo indi sarax bu ñu mën a nangu. Kayin sàkk ci mbayam jébbal ko aji sax ji màggale ko. Abel moom jébbal ko nebboonu jur gi jëkk a juddu ca géttam. ci sa xalaat yow ban ci sarax yi la yàlla di nangu? xoolal li mag ak rakk yi waaja sarxal yàlla. xoolal seen lakkukaayu sarax yi. lakkukaayu sarax dees ko daan farala defare xeer yu ñu tegle ba mu xaw a kawe mu doonoon bérébu dee muy tax ba sarax bi nekk diggante asamaan ak suuf dox diggante yàlla ak nit ki. lépp lu ñu saraxee ca kaw lakkukaayu sarax ba dees ko daan lakk ba mu def dóom. yàlla dafay doxal njubte ci lépp waaye dafa bëgg itam wone yërmandeem. nan la mën a amalandoo yooyu ñaar? nan la mën a daane bàkkaar te du daan bàkkaarkat bi? lu yàgg gannaaw jamonoy Kayin ak Abel yàlla waxoon na yonent yàlla Muusa ne dundu mbindeef mu nekk ca deret ja la nekk. jox naa leen ko ca kaw lakkukaayu sarax ba mu doon luy musal seen ruu ndaxte dund ga nekk ca deret ja mooy seen rawtu. na nit ka teg loxoom ca kaw bopp sarax ba te borom bi dina ko nangul. muy njotlaayam. baatu njotlaay lan lay tekki? mooy njëgu rawale gi yàlla laaj ngir jéggale bàkkaar sellal te baale. ci jamonoy kóllëre gu jëkk ga yàlla dafa ne woon nit ñi ngir fay seen boru bàkkaar dina nangoondi ñu tuur deretu yenn bàyyima yi suñu wéree te ñàkk sikk. deret jooju dina nekk njotlaayu bàkkaar waaye dafa koy nekkandi rekk ba bés ba yàlla indi sarax bu mat sëkk bi fay njëg gu mat sëkk gi yoonu bàkkaar ak dee tëral. léegi xoolal fii Kayin ak li muy waaja saraxal yàlla. lii moom tànneefu lujum la. daj na coono bu rëy nag soog koy mën a nayt waaye mënuñu woon a muur ay bàkkaaram ndaxte deret tuuroowu ca te amul woon lenn lu dee. xoolal Abel nag moom ak saraxam. ndeysaan mbote mu ñu takk ñàdd ko di ko waaja rendi lu daw yaram la. gis nga Abel mu teg loxoom ci bopp mala mi. li ko waral moo di Abel dafa gëmoon pexem yàlla. yàlla dindi na bàkkaaram yépp sëf ko mbote mi. Abel a ngi gërëm yàlla ci li mu nangoo muurandi bàkkaaram ak deretu mala mi fekk moom ci boppam moo yelloo dee. yoonu yàlla li mu tëraloon moo di bàkkaarkat yépp a yelloo dee wante yàlla ci njubteem ak yërmandeem nangu woon na mala dee ci seen place. loolu kon la yàlla tudde yoonu saraxe ngir bàkkaar. yoonu saraxe ngir bàkkaar goreel na Abel ci yoonu bàkkaar ak dee. waaye ana lan moo xewoon ak Kayin? ndax gis nga saraxelukaayu Kayin lan la teg ca kaw? naytu lu tàmbale lax moo ca nekk. waaye xoolal saraxelukaayu Abel lan nga cay gis? deret ak dóom. lu yàlla war a xalaat ci ñaari mag ak rakk yi ak seenuk njaamu? borom bi dafa nangul Abel ak saraxam waaye nangulul Kayin ak saraxam. kenn waxul ni yàlla nangoo saraxu Abel ak ni mu gàntoo saraxu Kayin. mbind mi dafa ne rekk ngëm moo tax ba Abel jébbal yàlla sarax su gën saraxu Kayin. ngëmu Abel moo tax ba yàlla àtte ko ni ko jub bi mu ko seedeelee ne saraxam baax na. àtte nañu Abel ni ko jub te jéggal ko ndax li mu wóolu borom bi ak pexe mi mu tëraloon. lii la yàlla may Abel. yàlla sëfoon na mbote ma bàkkaari Abel. noonu mu dee ci palaasu Abel. deretu mbote ma tuuru ñu lakk ko ba mu def dóom. loolu daldi giifal merum yàlla
ma wàccoon ca malama te bañ a dal ci kaw Abel. lu tax nag yàlla bég ci mbotem Abel ma ñu saraxe woon? li ko waral mooy dafa doon misaal ñëwuk musalkat bi nara fay bés boru bàkkaaru doomu aadama ba lépp mat sëkk. li Abel gëmoon pexe mi yàlla tëraloon moo tax mu amoon diggante bu neex ak boromam. gannaaw gi bi Abel deewee tàqale koowul ak yàlla ba faawu de. dafa dellu ca boromam nekk xaritam ca wetam. yoonu saraxe ngir bàkkaar dóor na ba wàkk yoonu bàkkaar ak dee. Kayin jege woon na yàlla jaare ko ci ay ñaanam waaye faalewul woon yoonu yàlla wi wax ne bàkkaar dees ko war a daan ak dee. Kayin nitu diina la woon wante digganteem ak yàlla jagul woon. yoonu bàkkaar ak dee mu ngi ko tiimoon ni xiin wu ñuul kukk. su gëmul yàlla te am kóolute ci pexem du mës a xam yàlla ni xaritam waaye dina ko xam ni attekatam. am na ñuy fexe setal Kayin naan Kayin baykat la woon kon li mu amoon la mënoon a joxe waaye yàlla laajul woon Kayin li mu am. mënoon na weccoo ay meññeefam ak menn ca mbotey Abel ya mbaa mu teg loxoom ca bopp mbotem Abel ma jaamondoog moom. ana lan la Kayin nara def? ndax dina réccu te dellu fa yàlla jaare ko ci sarax ba ko war? borom bi nanguwul saraxu Kayin moona terewul yàlla bëgg ko ba tey te di ko xiir ci réccu. lan la réccu di tekki? nga dem gaar ba dugg otoraay ba noppi gis ne man mii kat wotoraay bii du bi ma waroon a dugg. nooy def? doo nangu ne juum nga daldi wàcc dugg ca wotoraay ba jëm fa nga jëm. loolu la réccu di tekki. réccu mooy soppi sa xalaat wëlbatiku dëddu li jubul te daldi jàpp ci li jub. réccu fa kanam yàlla tekkiwul pini sama bopp ndax samay bàkkaar. li muy tekki mooy bàkkaar ci boppam dama ko war a gise ni ko yàlla gise. yàlla moom li mu bëggoon ci Kayin moo di mu réccu dëddu yoonu boppam te am kóolute ci pexem yàlla topp ko. Kayin meroon na ba xar kanamam ñagas te yàlla aji sax ji ne ko lu la tax a mer ba ne foññ nii? soo defee lu baax dees na la nangul, soo deful lu baax bàkkaare ngi lay yeeru ci sa bunt di la tëroo ko wut waaye yaa ko war a mën. waaye Kayin nekk ku yëg boppam ba tëlee réccu. rakkama taxoon mu rus mu bëgg a dindil boppam gàcce gi ba jotaat ci sag bi mu ñàkkoon. naka noonu Kayin cokkaas rakkam Abel. ndegam ña nga woon ca àll ba ca tool ya Kayin dal ci kaw rakkam Abel daldi ko rey. aji sax ji ne Kayin, ana sa rakk? mu tontu ko ne xawma fu mu nekk ndax maay wattukatu sama rakk. te yàlla ne ko loo def? sa deretu rakk jaa ngi yuuxu ba fi man. ruuwu Abel ak xelam dellu na ca borom bi waaye aw yaramam daldi dellu ci suuf si ba bés boobee di ñëw te yàlla di ca soppi pënd boobu mu nekk yaram wu dootul yàqu ba faaw. ci lu jëm ci Kayin moom yàlla mayoon na ko pexem réccu. Kayin lànk noonu Kayin dem fu sore teewaayu borom bi. mu ànd ak jikkoy fippu ak rëy daldi dem jëm weti penku tabax fa ab dëkk. mu am ci ay soxnaam ay doom yu bare. seeni sëtaati sët ñoo di ñi jëkk a sos jumtukaayu weñ ak jumtukaayu misik. ñoom ñooñu soqi ko woon ci Kayin ñu seenum xel ñaw lañu woon waaye xamuñu woon borom bi.